salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen dénk ragal yàlla waaye di ko dénk sama bopp sëñ bi yow li ngay def nii du xam-xam de waaw du xam-xam ala kulli xaal après naa wan gars yi li ngay def nii du xam-xam incha allah da ngeen di bëgg a nax sénégalais yi di leen gëmloo di def ay affaire seen mbir yoo xam ne bu ñu utiliser seen xel dañuy xam ne li ngay def nii du xam-xam ala kulli xaal comme da ngay bëgg a jommal nit ñi xaaral ma jommal la tuuti léegi nag birig bii nii incha allah danaa ko teg ci ñaari butéel yi waaw mu leer naañ moom la li ngay def nii du xam-xam ala kulli xaal léegi nag ci bii laay démarré après ñu doon dëgg dem ci bii incha allah innama talqaf ma sanaahu innama sanaahu kaydu saaxir wala yuflih bon lii du xam-xama déedéet bu ne ma iyaala nag bon ay pexe rek nga doon nas yoo xamante ni boo utiliser sa xel dañuy xam ne lii ay pexe yoo nas la waaye ala kulli xaal du ci xam-xam incha allah bon du daanu mukk incha allah farak yàlla rek moo wóor bon comme gis nga bi baa ngi jéem koo def ci bu ndaw bi incha allah bismillah voilà bu ne ma nag iyaala bismillah bon innama talqaf ma sanaahu innama sanaahu kaydu saaxir wala yuxilu saaxiru xaytu ata borom bi subhanahu wa taala xamal nañu ne pexeb njabarkat du antu mukk déedéet ay affaire de caaxaan la ak ay ndaxaate léegi loolu nga doon def nii di jéem a yëkkati bois bi nii après naa la wan nanga ko defee incha allah non du xam-xamu tus du ay njabar du ay jinne du tus ay pexe la yoo nas di nax nit ñi yorob kurus guddal sikkim di nax sénégalais yi yeewu leen li ñuy def du xam-xam du ñu xam-xam waaw te nag lii nag moo gën a tuuti si li ma la wan ala ko lu ma mën a def waaw pour mu leer si sa biir bopp bi daal caaxaan tam jaamu ji borom bi subhanahu wa taala bu fekkee da ngay njabar nga bako yéen ñii dem di seeti njabarkat yi yéen bi sallallahu alayhi wa sallam ne man ataa kaahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara ma unzila ala muhammad képp ku dem ci gisaanekat waaw wala njabarkat dem ci moom mu wax la dara ci say mbir nga gëm ko weddi nga diine islam weddi nga li yàlla wàcc ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy islam kon ragal leen yàlla li ñuy def ni du ay xurafaat waaw ay miracle boo ko bëggee da ngay delluwaat ci alquran waaw ida shamsu kuwirat wa ida nujumu nkadarat wa ida aljibalu suyirat wa ida al'isharu utilat wa ida alwuxushu xusirat wa ida albihaaru sujirat wa ida annufus zuwijat wa ida almawudatu su'ilat bi ayi dambin qutilat wa ida alsuxufu nushirat wa ida alsamaau kushitat wa ida aljaximu su'irat wa ida aljannatu uzlifat alimat nafsu ma ahdarat loolu mooy xam-xam loolu mooy miracle bàyyi leen seen tappaleeg seen caaxaan yi ngeen nekkee di nax nit ñi seen secret yëpp naa ko génne bu soobee yàlla